أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنين عن لوم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi cheikhuna cheikh ahmad bamba ñu ngi ñaanal cheikh mamadul muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanale xalifa maam cheikh ibrahima fall waaye noonu lañ koy ñaanale mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibi yëpp fu mën a nekk ci kaw suuf mbokk yi ñi nga am mbégte bu baax a baax ñëw fii ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni ku dégg rek li ñu fas yéene waxtaane di nga xam ne waxtaane nañ ko ci barab bu ko mate waaye waxtaane nañ ko ci barab boo xam ni ku wax xam-xam boobu rek xel yëpp daal di dem ci Guédé muy fan muy Guédé Bousso la ñu nekk tey jii nag fas yéene jataayoo ak Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Sidi Bousso moom Serigne Moulay Bousso moom Serigne Mbacké Bousso mi nga xamante ni defe naa ne ñëpp xam nañ ko te xam-xam bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane muy ilmul falak mooy ki nga xamante ni moo ci géeju woon lool daan ko doxal ba fii ay doomam ay njabootam ak ay sëtam di ko doxal loola waral tey nag ñu daal di ñëw fii ci Serigne Cheikhouna fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam bu am solo boobu muy ilmul falak waaye bala ñoo dem rek dañ koy jox mu daal di nuyu ak bokk yi nga xam ne ñu ngi ñu topp ak di ñu seetaan su ko defee ñu door a dugg nag ci dëgg-dëgg li nga xam ni mooy waxtaan wi ni ma ko waxee woon léegi rek bëgg naa it sàkku mu leeral noot kan mooy Serigne Cheikhouna Bousso nga xam ni kon buñ fi jógee rek dañuy daal di dañ kumpa ci moom daal di xam kan mooy Serigne Cheikhouna ñu door a dugg nag ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg li ñu tax a jóg te muy waxtaane ilmul falak ak yi nga xam ne ñoo ci aju Serigne Cheikhouna. auzu billahi min ashaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala jërëjëf Serigne Kosso ñoo ngi leen nuyu te di leen ziara di ziare site bii di 24 Mourides di nuyu mbokk yi koy seetaan yëpp te di leen baal xaq te di leen baal xaq te di leen ziare ci koor gi gannaaw loolu nag ñoo ngi sant bu baax a baax ci dalal gi ngeen ñu dalal ngir bëgg rek liñ ci xamakus néew ñu fas yéene koo leeral gannaaw loolu nag comme ni nga ko xamee rek wax ci sa bopp lu jafe la waaye man Cheikhouna Bousso laa tudd ñooy waajur yi ñooñu ko tudd léegi maa ngi dalee alxuraan fii ci Guédé Bousso di fi jàngi ba àgg sóoratu Shu'ara yi jóge fi dem dëkk bu ñuy wax Ngaay Mexe fa laa jàngi alxuraan ba mokkal ko dellu siwaat fii ci Guédé di jàng ci sama waajur njàng mu yàgg mi ñu doon wax majalis nga xam ne moo ëppoon doole ci Touba ba tey sax ba ma demee ba nga xamante ne si jàng naa ci liñ ciy jàngoon nag ci laa fi jóge woon dem réew mu ñuy wax Égypte fa laa jànge ba am fa licence daal di dellu siwaat fii ci réew mi nekk fii nag di jàngale ci njàngum majalis ba tey kon loolu mooy xamle gi ci lu gàtt rek xam naa ne ngir ñu mën a dem ci waxtaan wi macha allah waaw kay jërëjëf Serigne Cheikhouna Bousso waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp seen
télévision Mouride 24 macha allah ñu ngi sant bu baax a baax di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq ak taysir ba tey noo ngi fii ci Guédé ñu fas yéene rek kon waxtaane lu am solo loolu nga xamante ni moom laa la wax léegi kon li ci jiitu rek mooy lan mooy ilmul falak maanaam lan mooy ilmul falak ci waxu nga xam ni ki ñuy dop di nu seetaan ci Mouride 24 dana daal di xam ne lii mooy ilmul falak. waaw koy jërëjëf sëriñ Koso ñu ngi lay sant bu baax a baax ci laaj bu am solo boobu noonu ndax defe naa ne ilmul falak léeg-léeg bu ñu ko tudd ci waxtu yi kenn du laaj lu tax ndax moom sax waxtu yëpp la am solo waaye waxtu yi ñu nekk it da ci am solo ndax ku ne koor ni xëdd ne dog yi demee noonu donte ne ko at mépp ku ne woon na ilmul falak it ne julli ak yu demee noonu kon waaye am na lu ci dolliku loolu jox na ko beneen solo képp koo xam ne it yaa ngi seetaan ñu ne la Guédé lañ koy defee xëy na loolu du la jaaxal waaye bokk na ci li nga xam ne mënees na koo jàpp rek xam-xam la boo xamante ni si bu yaatu la moom nag ilmul falak koo ko dégg xam ne baatub arab la mooy xam-xam boo xam ne moom la français yi wala tubaab yi di wax astronomie bu doon wolof yee ñoom bu ñu koy tekki dañ naan xam-xamu biddiw moom lañ koy tooyee wooyee waaye sax weesu na ay biddiw xaj na ni ma ko waxee rek xam-xam léeg-léeg ñu fopp ca benn pàcc tudde ko jëmmi xam-xam ba ci boppam ok muy solo sax daal dëgg la waaw waaye mën nañoo jàpp ne rek xam-xam la boo xamante ni si daal day jàng lépp loo xamante ni si weesu na bopp yi jëm kaw rek ci jaww ji am na ñoo xam ne météo la ñuy yëngu ci la ñuy yëngu waaye ku ci nekk nag ak la ko tax a jóg am na ñoo xamante ni si jëmmi biddiw yi ci la ñuy yëngu ak doxinu jant bi waaye la leen tax a jóg laneen la mën naa doon dañuy wooyee lasraar mën naa doon laneen am na ñoo xamante ne si li leen tax a jóg muy xool addina bi ni muy doxee ba xam dafa tàlli wala dafa mel ne ab bal yu demee noonu am na ñoo xam ne la leen tax a jóg nag mooy daanaka lislaam a tax a jóg sëñ Mbàkke Buso nag ci ñooñu la bokkoon diggante julli diggante natt xibla diggante koor ak yooyu daal moom moo ko taxoon a jóg kon xam-xam la boo xamante ne si bu yaatu la waaye mën naa laa misaal loo xam daal ne la dafa am ay balance ku nekk ak yam topp nag teewul nag sëñ Mbàkke Buso mi ngi ci lii ko ci teeloon waaye comme dañoo jàppalante yooyu yëpp day feeñ ci biir xam-xam bi ba tey waaye moom ci wet gi nag la jëmoon kon defe naa ne su gàtt leer loolu mënees na koo jàppe ne mooy ilmul falak waaw ok macha allah jërëjëf kon dàkk naa ne sëriñ Cheikhouna li mu leer na nañ ci bokk yi nga xam ne ñooy seetaan mooy kon loolu mooy ilmul falak dafa am ay banqaas kenn ku nekk la ci gën a ñor comme ni nga ko waxee muy xam-xamu astronomie ci wàllu tubaab kenn ku nekk rek la ci gën a ñor ndax am na ñoo xam ne seen yitte yëpp mooy fexe ba dem ci jant bi wala ci weer wi am ñoo xamante ni seen xam-xam mi ngi màcc ci xam tey tàngoor yi fu mu toll xam seddaay bi fu mu toll waaye noonu ma ko waxee woon rek sëriñ Mbàkke Buso bi mu ñëwee yitteem yëpp mu def ko ci natt xiblab jàkka ak juma waaye li nga xamante ni noonu la waxtu julli yi di doxe waxtu xëdd yi ak waxtu dog yi loolu lu am solo la kon defe naa ne loolu lu am solo la léegi loolu dina nu may ñu dugg ci aay boobu suñu borom di wax inna iddata shuhuri indallahi isna asara shahran muy lu am solo loo xamante ni jàpp naa ne kon ci jëmmi weer yi bala ngaa am weer wala bala ngaa am siècle faaw nga am ay at bala nga am ay at faaw nga am ay weer bala ngaa am ay weer faaw nga am ay bis faaw nga am bala nga am bisit nga am ay waxtoog ay heure ak ay tiers ba door a am loolu naka nga ko mën a leerale ci nga xam mooy seetaan waaw koy jërëjëf sëriñ Koso ba tey ni nga wax rek lu am solo la xëy na ilmul falak lu yaatu la luy lijjanti jaww la daanaka moo waral tey ngay gis waa météo xañ na fàtte naa géej gi yëpp nañ ci yëngu ba tey daa war a yëngu tey ndax tey yëngu teg yëpp ci la bokk xam-xam bu yaatu la ak ku nekk ak ñoom nga xam ne fu waa suñ mbokki mole yeeg yooyu noonu wet googu lañ ca moo leen ci yitteel ku nekk ak li ko ci yitteel laaj nga laaj bu am solo nag suñu borom subhanahu wa taala wax na ci alquranul karim ne inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinul qayim nee na li mu weer yi fa yàlla fukk la ak ñaar li mu weer yi kon fa yàlla fukk la ak ñaar moom nag suñ ko waxee moom weer yi nga xamante ne si mooy weeri lislaam yi maanaam ak taarixul hijri yi weer la yoo xamante ne si boo seetee moom bokkut ak weer yi nga xamante ne si mooy weer yi ñu gën a miin ndax weer yi ñu gën a miin ci jant bi lay dox bu dee weer yee nag moom ci weer bi lay dox moo tax ñu koy tudde weer yi weer ci boppam dégg nga ni ñu ko tudde al ashhur al xamariya lañ koy waaw kay bi al ashhur al shamsiya jant bi boo seetee nag jant bi weer yi jant bi
moo ko gën a yomb tuuti. moo gën a yomb. waaye nag li mu koy gën a yomb lépp teewul solution am na ca moom danaa ci dikk léegi. ndax weeri jant bi yow mën ngaa toog fii léegi xam bu ci nekk ñaata la. nga xam daa fixé wu. du wàññiku du ëpp. moom daal 30 la wala 31. xanaa lenn rek 30 la wala 31 février di 28. février boobu léeg-léeg bu ñu demee am ñeenti at mu mat 29. ñu naan ko kabisa. nga xam ne bis bu xoroma la boo xam ne ku ci judd moom 29e jour yooyu noonu ñi nga xam ne dañuy fonk ay anniversaire ak yu demee noonu ñoom bu agsi woon duñu mën a màggal seen anniversaire. ndax par ñeenti at rek lañ koy mën a màggal. waaw loolu nag li ko waral rek dafa am bis yooyu noonu dafay doon maanaam weer ci boppam ni mu tëddee weeru jant bi. suñ la ko mënoon a misaal. fan yi mu doon da caa teg ab suur buñ ko xaajoon ñeenti yoon. daf caa teg lu toll noonu. nga xam ne daf caa teg lu toll noonu léegi nag loolu kon matut bis saa su demee ba nga xamante ne si ñeenti at mat na nag comme ñeenti kaar mooy bis. su boobaa mu daal di mottali ko doon ab bis. macha allah loolu mooy tax muy waral loolu. kon loolu moom. weeru jant bi la. kon loolu am solo la. macha allah. waaye moom nag moo gën a neex a xam ci wet. ni ma ko waxee gone gi mujj juddu calendrier yëpp def nañ ko ca mu jeex. même at moom nga xam ne dana dolli ko benn bis it. mënees na ko xam. bu dee weer yee nag daa wuteeg moom nekkee di doxee ci jant bi. te jant bi bis bi yàlla sàkk ñu ngi koy séen. surtout suñu réew yi nga xam daa xaw a tàng. weer bi nag demeewut noonu. moom day nëbbutu léeg-léeg mu daal di génn ak yu demee noonu. ba noppi it moom moo gën a gàtt. moom weer wi. ndax moom ñaar fukki fan ak juróom-ñeent rek lay doon. wala fanweeri fan. loolu moom moo tax mu doy waar tuuti. waaye li tax man la yee gën a yomb yii gën a jafe waaye ci wet it ñoo xaw a yem. ndax loolu am na benn solution bu ci am. solution bi mooy rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga li mu wax ne bu ngeen séentoo weer bi. ci ñaar fukk ak juróom-ñeent yi. te fekk muur leen jamono ji. mottali leen fanweer. moom weer bi day mel ne fanweer ak juróom-ñeent la. waaye may nañ le deuxième sens ngir nga mën a àgg ci fanweer. ñaar fukk ak juróom-ñeent. waaw kon loolu it lu ma ta xam la kon wet googu daanaka moom it lu fi yomb la. kon loolu mënees na koo jàppee ci li ko teqale am na beneen weer boo xamante ne si ñi nga xam ne ci astronomie lañ doon liggéeyee. mu ngi ko mel ne sëñ Mbàkke Buso ci li ñuy liggéeyee. li ma fàttee leeral foofu it mooy jant bi moom ay li ñuy wax weer yi ñu gën a siiw. mi ngi jóge ñu ngi ko tënk ci juddug Seydina Isa alayhi salaam. bu dee weer yi nga xamante ne si mooy jëm ci weer wi ñu xam di ko séentu. mi ngi jëm ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na yeneen weer yoo xam ne nag yële la gën a jege yi ma njëkk a wax muy juy jant bi. ñenn ñi ci arab ñu naan ko shahrul amaziqiya. weer la yoo xamante ne si moom yuy tubaab yi la ñiy liggéey ci fëlëg nag. ñoom sëñ Mbàkke Buso ci lañ daan liggéeyee ñoom. moom nag jàppal ne saa suñu amee fukki fan ak ñett ci weeru tubaab rek. weer dee na foofa. saa suñu amee fukki fan ak ñeent. ci weeru tubaab rek loolu ay premier am. ñoom ñaar nag duñ moo tax moom bu kii matee 30 kee 30 lay doon bu kii matee 31 kee 31 lay doon bu kii doonee 29 février it nga xam ne matut ëpp na 28 tey kay it moom lay doon dañoo toppante. bi jiite ko fu yooyu nag bu ci nekk ñoom nag si ay ñi ñaan berber dañ dëkk ci chimalu Afriqiya wala Maghrib ñoom ñoo ci daan date njëkk arab yi fa dugg. moom it weer la woo xam ne moom lañ daan jëfandikoo ci ilmul falak. ba tey Sëñ Mbàkke Buso bu naan la bis bi tey jii la ñuy dog tey jii la ñuy nangam tey jii la ñuy nangam moom ci cosaan ci weer woowu la ko liggéeyee. waaw nga xam ne tey boo tiimoon calendrier bi bu la waxee tey bis bii la ñuy julli bis bii la ñuy dodd ak yu demee noonu moom liggéeyu ko ci datu hijriya liggéeyu ko ci datu tubaab bi waaye mi ngi ko liggéey ci dat bale anam googu noonu waaw kon loolu it mënees na ko cee jàpp li ci topp nag mooy ilmul falak wax naa ko léegi moom bu ñu waxee xam-xam la boo xam ne bu sew la moo tax te yéeme xam-xam yi nga xam ne ci science la gën a jege moo tax wuute du ci am fi mu ne tey jii Sëñ Mbàkke Buso li mu ci waxoon rek da ngay gis ne ba tey tubaab yi ñëpp dañ ciy ànd ak moom te gëmuñu yàlla te moom ab jullit la te fekkante wuñ jamono bu dee ñu mujj ñi ci ay NASA ak yu demee noonu science nag loolu moo ci ëpp ak wuute maanaam bëgg xam-xam la boo xamante ni si daf cee bari loo xamante ne si moom ay numéro la maanaam 1 plus 1 2 loolu wuute ji dana jafe même tey jii bu ñu ne woon ñaar ñi yokk ci benn kenn benn ñi yokk ci ñaar waxin wi wuute na waaye résultat ba benn lay doon moo tax muy xam-xam boo xamante ne si kon loolu it bokk na ci lim ràññikoo xam-xam boo xamante ne si ba mu ak diqa la moo tax tey comme ni ma ko waxee Sëñ Mbàkke Buso dana wax naan jant bi heure bii lay so tey jant bi heure bii la fenk tey waxtu julli midi ci Sénégal li ñaan temps local tey jii waxtu wi la war a am yëpp da koy wax waaye teew da ngay gis ne ba tey internet bi yëpp boo ci duggee duñ wuute waaw kon loolu moom mooy ilmul falak
waaye mënees na ci ilmul falak sax njëkk naa koo xamle waaye lii mënees na koo jàppe ci weer yi jant bi ak weer yi barbar yi wala amazigh yi ak weer yi nga xamante ne si mooy weer yi jullit ñi macha allah loolu mënees na ko ci jàppe mu mel ni kon noonu muy doxee mooy day mel ni loolu mooy baragliku ba bis yet am na muy doxee nga xam ni boo xëyee fenku jant bi day doon waxtu sàngam waaye soowu jant bi doon waxtu sàngam nga xam ne ci soowu jant bi ak fenku jant bi ci la bis bi di doxee ba weer ci lay doxee wala nu mu demee foofu maanaam nga xam ne jëmmi bis yi ni muy doxee nga xam ne tey mën nañoo xëy daan ne tey di 7 heures nangam la jant bi di fenk mi ngi soo waxtu sàngam ndax loolu kon doxin yooyu bis bi di dox ci la weer yi di dox wala nu muy doxee waaw jant bi ak weer yi moom moo ko gën a gaaw weer yi moo gën a gaaw jant bi waaw léegi nag waaye ci noonu nga waxee noonu lay doxee tey boo gisee ilmul falak dafa doon xam-xam boo xamante ne si li tax mu jafe ci wet boo gisee tey ñun ñi xam ci dara sax dafa am koo xamante ne si rek moo ci nekkoon yàgg ci lool ba am lu mu fi bind bàyyi ko ñun ñi doog koo xam waaye xam-xam la boo xam ne fi ne ki nga xam ne moo jóg ngir bëgg caa liggéey daal cay def créer indi ca loo xam ne fa mu nekkoon xamuñ ko woon lu yàgg la natt bi lu yàgg la loolu nga wax rek laa lay leeral ci misaal sëñ Mbàkke Buso bi nga xamante ne si dafa dikk ci Sénégal daal di gis ne nee na waxtu julli yi daal normalut te loolu fi ne nii boo ko xoolee xam ko tey suñu ville yi nga gis Ndakaaru Thiès ak yooyu da ngay gis ne tisbaar mën nañ ko fixé ci 2h15 lu mel ne wala 2h0 wala lu mel ne takkusaan mën nañ ko fixé ci 2h 5h waaye lu mel ne timis mënuñ ko fixé lu mel ne fajar mënuñ ko fixé ndax timis ji buñ ko fixé woon bu sedd bi dikkee nga xam ne guddi gi mooy yàgg kon jant bi mën naa dem bàyyi leen fa bu dee fajar gee it su tàngoor bi dikkee nga xamante ne si léegi guddi gi mooy gàtt su boobaa kon jant bi moom it dana fenk loolu moom kooku moom ndax jant am waaye di bëccëg gi nag loolu du ci feeñ loolu ci ki xamut loolu suñu Mbàkke Buso ki ko daani waxtu yi ni ñu koy jullee du noonu te bu njëkk loolu boo ko waxee bu njëkk dañ daan xam murid yi dañuy teel a julle waaye tey boo seetee même ñi nga xam ne kilifa lañ bokk ci yeneen tarixa xam naa ci ñaar ñoo xam ne ku ci nekk tarixa ba bokk ku fa bari doole la da wax na ne Touba ni ñuy jullee mooy waxtu bu baax loolu nag li ko waral sëñ Mbàkke Buso bis yooyu ngay junj moom la lay junj moom lay bëgg a wax li tax mu jafe woon mooy fanweeri at ak ñett ci la liggéey ci ilmul falak doog cee bind ab téere boo xam ne ci la ko taalif waaye fanweeri at ak ñett yooyu nag du asaar ilmul falak fanweeri at ak ñett yu nekk dafa am lu muy signifié tey jii bu fekkonte ne man damaa jóg rek daal di gëstu ci ilmul falak juróomi at fukki at ak juróom ba ñaar fukki juróom it lu ma ca wax rek xamal ne mën naa dañ waaye ku koy liggéey bis bu yàlla sàkk nga nekk ca di kërën-kërën gi ba mat fanweeri at ak ñett nag loo ca wax bu fekkee la nga doon def xereñ na du dañati loolu laa la bëgg a leeral masha Allah benn dawra la boo xam ne ab cycle la maanaam day mel ne jant bi fanweeri at ak ñett yu nekk dafa tàmbalee fii di wër yi di dem wala dellu si fanweeri at ak ñett ci ni ma la ko mën a misaale masha Allah loolu boo ko bëggoon wax gone gi nga xamante ne si xañ na loolu dana jafe ci moom ñun gone yi 92 année 92 yi bi ñu dem ci daara ji di jàngi alxuraan doon ay gone ñoo ngi fàttaliku màggal Tuubaa booba daan taw bu bari ñu nekk ci wax set wi ak Sëtën-Mbër bi yaa ngi gis dim nañ 93 94 ba màggal gi génn nawet bi boobaak léegi amul benn saison ci ñeenti saison yi lu dul ne koor jaar na fa màggal jaar na fi ci koor jaar na fi ci lépp xam nga li ma wax xew-xewu lislaam boo gis rek koor gi dugg na ci nawet bi dugg na ci ba fii may wax ak ñoo ngi ci 2022 loolu kon fanweeri at ak ñett la fi ne ñetti at gis nga nawet bi ni mu dugg ci màggal gi fii ñetti at nag day àgg ci même weer yi nga xamante ne si moom lañ màggaloon 92 ndax fanweeri at ak ñett yi mat na loolu li ma la bëgg a wax mooy wër boobu ma lay wax nga xam ne par fanweeri at ak ñett la su boobaa jàppal ne ramadan ci misaal màggal Tuubaa laal ko mën a misaal ndax moom laa fàttaliku 92 mu doon ko muy taw nga xam ne booba xaw naa yàgg da ngay gis ne màggal ba mu génnee ci nawet duggaatu ci ndax léegi day dugg ci koor gi maanaam koor gi dana dugg ci moom tabaski dugg ci moom tamxarit dugg ci nawet màggal Tuubaa noonu gàmmu rakkaati gàmmu maamu koor ndeyu koor baraxlu koor yi digg bi tabaski tamxarit ba màggal loolu lépp dana duggaat ci biir nawet bi xam nga li ma wax ba keroog fanweeri at ak ñett nag ca la xew-xew yi islam yëpp maanaam weer yi nga xamante ne si mooy weer yi ñu doon wax nga xam ne ci weer wi la tënku ci lay rombe nag ci mboolem saison yi am mboolem xew-xew yi am ci biir fanweeri at ak ñett
maanaam weer yi jaar na ci weeri jant bi ak session yi jant bi kon nag moo tax sëñ Mbàkke Buso daan taxaw léegi jublu penku bis bu yàlla sàkk ci biir fanweeri at ak ñett bis bu nekk jant bi saa su fenkee mu bind ko su fekkee bis boobu niis na wala ñeneen ci nawet bi ba mu raw ko mu bàyyi ba bis bi del si mu rattrapé ko su ko rattrapé loolu doyagut ndax fanweeri at ak ñett ma dëkkut di ko def ba fanweeri at ak ñett moo tax li mu ci wax sëñ Mbàkke Buso jógee fi loo xamante ni si 1946 ba tey te teewul bés ba mu waxoon ne tey lañu war a julli moom lañu war a julli te booba it bis bañu war a dog moom lañu war a dog te nekkatu fi te day mel ne wax na ko ba fii ba addina du tukki nga xam ne mënees naa wax ne tey sëñ Mbàkke Buso nee na tey jant bi te nekkatu fi li ko may nag mooy loolu nga laaj daan ne ndax jant bi ni muy doxee dafa ànd ak weer yi dañoo ànd waaw dañoo ànd ndax nee naa la jant bi ci biir fanweeri at ak ñett weer yi dana jaar ci mboolem saison yi tout te bu fekkante ne man li may liggéey comme tey ji ñoo ngi ci 2002 màggal gi dugg na ci nawet bi fi ne ku ci doon liggéey di liggéey nii rek te gisoo li sëñ Mbàkke Buso liggéey fekk ak juróomi at nga bàyyi dañuy dem ba yàgg jëmmi màggal Tuubaa day dem ci jëmmi sedd ba su boobaa sedd bi xam nga ne waxtu julleem bokkut ak waxtu yi dëgg la ay weeram ay ramadan ak i doog ak yu demee noonu du bokk ak bii masha Allah loolu bokk na ci seenu doxin ñoom ñaar su boobaa nag ca ngay déggee ne it weer wii moom at mi di jant bi ëpp na fukki fan ak benn atum jant bi weer yele masha Allah nga xam ne tey boo déggee tey bu nit dundee téeméeri at ci weer yele 97 ans la dund ci at mi ci at yi bu nit amee téeméeri at ci ati weer bi dund ko 97 la am ci ati jant bi ci misaal ku mel ne sëñ Saliou dañ naan 92 ans la dund wala yu demee noonu ci at yee dund na 95 ans façon yooyu noonu masha Allah loolu kon mënees na ko ci jàpp ba tey moom it baarakallah jërëjëf sëriñ Cheikhouna masha Allah ni mu ko indee leer na lool am na solo xam naa kon loolu dañuy dugal ci beneen laaj bi mooy wuuteeg séentu weer nga xam ne kon dafay mel ni ni dëkk yit ni ñu réew yit ni ñu wuutee noonu la it weer yi fenku jant ba di wuutee foofu ak sow jant ba waaw kay loolu noonu lay demee tey jii boo demoon réew yi ci penku am na réew yoo xamante ne si fi ne suba daanaka léegi mu jot fa dëgg la bu fa jotut ay Australie ak yooyu ak Japon ñooñu suba mën na faa jot te gis nga ne Amérique boo demee am na état yoo xamante ne si jant bi soogu fa kon daanaka réew yi am na ñoo xam ne xaw nañu rawante nañ lépp bis wala du ñu demee noonu 24 heures kon loolu day am noonu jant bi amee décalage nag ci addina bi weer wi it noonu la ko amee waaye nag jant bi moom day loo xamante ni si dafa leer fu mu dugg rek ñu xam ko weer wi nag moom bu doog a fenk gis nga ne day tuuti am na réew yoo xam ne mënuñ koo gis am ñoo xam ne ndax ci doj lañ dëkk am na réew yoo xamante ne si seeni asamaan dafa bari lu muy taw dañoo nekk ci xatul istiwa nga xamante ne si dañoo bari taw bari ay xiin moo xam ci réew Amérique de latin la moo xam Afrique la comme ay Gabon ba da ngay jàlle comme ay Malaisie ak yu demee noonu kon loolu lépp am na ci su ko defee nag loolu day tax léeg-léeg gi réew yi te moom ci la ñuy sukkandiku ñu jullit ñi war a woor ak war a ware bu dee bu jëkk baay bu yàgg nag da ngay gis ne maanaam bu dee bu njëkk la da ngay gis ne moom mbir mi compliqué wutoon lool dañuy séenu buñ ko gisee daal di wori suñ ko gisut daal di woor matal beneen fan te léeg-léegi sax maag yow mën nañoo dëkk fii fuy toll ci njëriñam rek comme demukaay yi matutoon ñun ñi gis ko te ñoom fekk gisuñ ko ñoom ñi wol ca suba sa te fekk ñun yëguñ ko ñoom yëguñ ñu waaw boobu de compliqué wu dëgg déedéet nga xamante ni si dañuy teg ne ñëpp a woorandoo te fekk am na ñu ñu jege te wóoruñ dëgg la bala ñoo xam ne wóorandoo wuñ rek kenn dafay jóge dikk daal ne ñun di bis sàngam lañu woote woon dëgg la xam nga loolu lu xorom la léegi nag ñu dem ba nga xam waxuma la loolu nag ci biir dëkki Sénégal dëkk réew yu ndaw yi rek waxuma la nag addina bi dëgg la léegi nag ñu dem ba nga xamante ne si dañoo nekk ci jamono joo xam ne comme ni nga ko xam ne mondialisation jumtukaay yeeg xarale yeeg yooyu bari gi mu bari tax na nag léegi bu feeñoon ca Japon mën naa koo xam léegi mën naa koo dégg léegi te fekk mën naa bañ a feeñ ci Sénégal te ñaari réew yu sore la su boobaa nag faaw nga dugg ci wàllu loolu astronomie la ñuy wax waaye faaw nga dugg ci fiq foofu tuuti fekk nag boroom xam-xam yi ñoom ñi ngi doon werante ñii ne ndax addina bépp ñoo bokk wenn weer wi ñii ne waaw ñii ne déedéet réew bu nekk ak weeram ñii ne déedéet ñëpp a bokk benn weer wi su boobaa nag dafa am ñu gis-gis jël gis-gis bu njëkk bi am gis-gis bu ñaareel bi su ko defee nag moo tax menn réew mu nekk tey nga fay dégg ñaari korité wala nga fay dégg ñaari tabaski même réew yi nga xamante ne si sax fi ne réew moo gis rek loolu dana fa am xaj na nag day am foo xamante ne si l'islam dafay doon lu ñu officialisé du doon laïcité nga xam ne léegi day am buur wala mu am président boo xamante ne si wut na wasaratul awqaf ministère la boo xamante ne si yooyu lay toppatoo bu nee nañ woor rek moom moo yilif jàkka yi yilif jullikaay yi
ñëppay woor waaye am na ñoo xam ne ci suuf fi ne duñ ko gëm wala duñ ci ànd nga xam ne nañuy def moom mooy dañoo bañ a woor waaye dañ daan waaw surtout bu doon korité yi dañuy wori waaye duñ julli ji waaye fépp la am ba am na ku ne ma man am na Makkatal Mukarrama sax waaye nag loolu moom xewut foofu bu dee Sénégal nag moom comme neex rek mën naa julli wala yu demee noonu kon loolu daal ciy xew loolu nag li ko waral bokk na ci mondialisation moo ko gën a feeñal donte daana am nag waaw waaye li ko gën a feeñal mooy mondialisation boobu noonu maanaam mi ngi tàmbali bi rajo amee rek lañ tàmbali di yëg ne barab sàngam tey lañ wari barab sàngam tey lañ wari macha allah waaw jërëjëf Serigne Cheikhouna kon defe naa looloot leer na mooy wuuteeg gi nga xamante ne day am ci séentu weer te mooy dëkk yi duñu bokk waxtu wu jant di soo fenk foofa waaye duñu bokk it waxtu yu ñuy so waaye ni nga ko waxee lu am solo la mel na ni léegi tasaaroog internet bi ak technologie mel na ne joué na ci lu bëree bëri waaye noonu mu ko waxee te muy lu am solo nit daan na dëkk ci ñu bokk mel na réew dendee sax ay dëkk te daawuñu bokk kori wala ñu bokk tabaski waaye loolu di lu am solo mu mel ne loolu am nañ ci tawfiix ju rëy ci sa maam ju tedd ji muy Serigne Mbacke Bousso noonu mu ñu ko rëddalee waaye jamonoy Serigne Saliou Mbacke yàlla yokk ay leeram tëral leen na ab commission fii ci Touba mu mel loolu dina mat di leeral waxtu wu nekk jikkuwuñu rek ba korite wala koor ñuy séntu weer loolu bëgg naa nga ñëwul ma ci bu baax a baax a baax nga xam ne fii moom solution am na fi yu bare waaw jërëjëf sëñ Koso loolu nga wax lu am solo la te sama xel aggu ci woon maanaam binduma ko ba koy xalaat Touba tey ci Sénégal ñoo gën a am solo nu ñuy séentoo weer boo ko waxee nag te dëkk fi sax dana nu koy faralaate waaye yàlla xam ne ci xam-xam nii rek boo ko xoolee xam ne waxuma la commission bi boobu ak fonk ko fonk waaye day dëkk boo xamante ne si dañoo bari ay màggal bari ay xew-xew te di ko date ci wolof loolu lañ tàññi ko ci ñëpp dëgg la sax léegi gone yi biñ juddoo ñun gone yi léeg-léeg nag civilisation occidentale bi xaw ñoo jàpp ba tax ku mel ne sëñ Saliou bi mu fi jógee ñi koy jàpp 28 décembre ak yu demee noonu muy di ko ci wax waaye loolu xewutoon màggal sëñ Fallou gis nga ne rajab la Chaban màggal Daaru Musi moom la Ramadan gis nga ne léegi tey màggalu Sanosi juróomi fan yi la waaw ak sëñ Cheikh Sohaibou gis nga ne tey Shawwal màggalu soxna May Kubra ci misaal mooy korite gi digg bi noonu ngay wax ba ca tabaski ga fekk sax korite ci boppam rek korite gi ci boppam rek doy na ci ne date boobu la waaye murid yi dañ ciy amaat ak màggal tey digg bi noonu tabaski noonu dañ ci am màggal tam xarit noonu ba ci waxuma sax dañ ci am màggal waaye ay màggal la ciy am loolu nag daa tax famille bu nekk bu du doon dara même commission bi fii te ku ci nekk dafa am looy dàkk ci bis boobu ak seeni taarix waaw kay ku mel ne bu dee màggalu Touba gi xam nga ne 18 safar sëñ bi dafay jóge woon dem Gabon kon murid yëpp dañuy bëgg weer yi ñu jox ko yitte ba nga xam ne buy 17 safar bëgguñ ko màggal ndax kon yow màggaloo ci bis ba sëñ ba demoon nga xam ne dañ koy jox yitte ju rëy nan ngay wax ci màggal yëpp màggal yi yëpp kilifa yi ñoo ci gënee àddina ñëpp dañuy jóg di ko séentu ngir bëgg maanaam bis ba nga xamante ne si ca la loola xewe woon moo bañ laa raw nga xam ne léegi du doon bis ba ca ginnaaw ba mu weesoo wala bañ nee suba la loolu benn la ñaari bi nag mooy li nga wax léegi sëñ Saliou sos commission boo xam ne day ji ay borom xam-xam yi mag ñoo ci nekk am ay ndaw fu ne ci réew mi di téléphoné di laajte fu nekk représentant ba nga xam ne moo fa nekkal murid yi ñu di ko woo di ko laaj ndax lu ngeen xam ci weer ak yu demee noonu kon loolu ñoom ni ñu koy séentoo dafay séentu yoo xamante ne si wu am solo la malheureusement nag lil asafi shadid da ngay gis ñoo xamante ne si koor rek nga leen di dégg ci weer ak xew-xew yu mag yi te teew du dikkee mën nañ ci indi ay coow ak yu demee noonu te li ma la waxoon rek du xam-xam boo xam ne da ngay toog nelaw ba daal jóg nga daal di wax xam-xam la boo xam ne dañ koy siiful di ko topp ba daana koo xam ne mi ngi coow ci weer bi boo ne ko woon waaw ndax Saxbaan bii ñu weesu fanweer la wala weer wi ko jiitu baraxlu wi weer wi ko jiitu maama ko nday koor bi ci misaal nday koor bi boo ne ko woon ndax dafa matoon wala matut ñaar fukk ak juróom-ñeent wala fanweer du ko xam ndax yee moom lijjanti ko ndax dara xewu ci waaye buy dikkee mooy ëpp laa min ñëpp kon loolu day indi ay jafe-jafe foofu am na laaj bu am solo dama ko fi jaarale donte waajaluma ko woon lu mel ni baat bi ñuy wax ci wolof xëyteel weer ndax loolu ci ilmul falak dañ ko daan topp waaw loolu wolof yi moom fonk nañ ko ñoom it ndax léegi comme ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar rek yu demee noonu waaw ñu naan gis naan naa weer waaw loolu dañ ko faral di wax lu bari waaye taxut ni fonk loolu ci ilmul falak moom takk-takk boobu noonu taxut ni fonk loolu di ko wax ak di ci sukkandiku ci weer ndax weer gën naa compliqué loolu tuuti wolof yi nag xañ na xew-xew yi ñu ciy am ñoom ñii dañ ciy céetal ñii dañ ciy nangam yu demee noonu am nañ ci seen i takk-takki bopp waaye taxu ko doon loo xamante ni lu am doole la lool macha allah taxu ko doon loo xam ba tey ci ilmul falak ndax fa ko Sëriñ Mbàkke Bousso bàyyi woon bind ab téere foofa la yem ba tey wala ndax ci ittihaad yéen a ngi topp weer bi di ko xool
wala yor ay jumtuwaay yoo xamante ne di ngeen koy toppatoo bu dee bant bu ñu war a àndal bu dee nangam ndax yooyu mi ngi am. waaw ñu ngi koy topp bu baax a baax. alhamdulilah ci topp koo xamante ne si it weesu na ko sëñ Mbàkke Buso daan toppee. alhamdulilah ndax dañuy xam ne moom moyens yi àddina bi indi su ko amoon dana ko jëfandikoo. ndax ca jamonoom lépp loo xam ne daan def effort yoo xamante ni si kii man la woon. topp googu xam nga sëñ Mbàkke Buso fi ni ci misaal am na calendrier boo xam ne moo ko fi bàyyi. calcul yi mu waxoon buñ ca sukkandikoo. dañuy jàpp ne weer bi sàngam la war a feeñ ci misaal. ci misaal dañuy jàpp ne bu subaa mën naa feeñ bu asamaan si leeree ci réew mi. waaw waaye comme ni ma la ko waxee rek li muy jafe-jafe yonent bi dañoo teggil. ne bu lëndëmoon tey nañ bàyyi bëgg suba. bëgg na suba mu jeex. foofu nag sew-sew bu mag da ci am. mooy waxut ne fi ni mën naa lëndëm te fekk feeñ na. xam nga li ma la wax. xam naa li nga wax waaw fi ne tey jii bu doon nawet la fépp xiin di taw. waaw te mi 29. te ñëpp jàpp ne tey mën naa feeñ it. ci li gën a wóor mooy suñu yoon nekkut ci ndax mi ngi fi. waaw léegi dañuy bàyyi noonu bàyyi ba suba daa leen dem jeex na. ay ruuma la wax buñ ko muuree. dëgg la macha allah. li nga tontu li nga laaj nag sëñ Mbàkke Buso ndax ba mu fi jógee léegi ba tey ñoo ngi ciy gëstu ak yooyu demee noonu. ci gëstu yoo xam ne moom fekk ko fi woon. ndax fii may waxee yow tey weer wi bu juddoo yëpp dañ koy topp di ko xam. comme tey ni nga ko xamee xam nga judd na. waaw loolu dina ma may ndax fexe ngeen ba dëppale kook jamono. waaw masalan tey su ma doon laaj. ndax créer ngeen lu mel ne logiciel wala dara wala sax donte ak dox la bu mu di jotee dem fi barab sàngam nattale loolu wala àndale ko wala nangam wala nangam ngir bu ëllëgee fanweer at yaak ñett bu jotee yéen ngeen mën a liggéey lu mel ne li sëñ Mbàkke Buso liggéey ba pare dëppale kook jamono. dëgg la loolu lépp ñu ngi ciy gëstu ndax bàyyi na fi montre boo xamante ne si cadran solaire la boo xamante ne si am nañu ko tegoo bis bi yàlla sàkk dañuy dem xool ko xam midi bi tey ngir bëgg ñoom it buñu demee ba nga xamante ne si yàlla may na leen gudd fan la sëñ Mbàkke Buso defoon ndax liñ koy topp lépp dañuy gis lam liggéeyoon wér gi mu wér te fii la ne Gédé te fii ci Gédé la nekk macha allah nga xamante ne si xëy na comme ci jant bi lay dox boo fekkoon dafa bëccëg la waxtaan wi lépp mën nañoo ànd caméra bi ñu dem fa ak yu demee noonu waaw loolu nag defe naa ne def nañ ci ay njaboot gi ñu ngi ciy def ay jéego ba fi may waxee yow di sëñ Mbàkke Buso bul fàtte ne lim liggéey lépp ci jullee yëpp temps local la woon temps local ñu bari yitteelu leen xamuñ ko mooy bu une heure da jot ñoom Sénégal une heure bi ñu xam ñun midi jot fi ne ci temps local du Sénégal comme boo demee ci réew yi ci boppam ni ñuy waxee temps universel ak temps local waaw nga xam ne temps local du Sénégal bu ñuy wax une heure midi la moom midi jot am na mag ñoo xam ne montre bi ñu yor fi ne midi ciy nekk boo leen gisoon tey ci misaal tey jii laa bëgg a wax ñoo ngi ci 20 heures ñoom tey jii 19 heures lañu am nga xam ne boo leen gisoon da ngay teg ne seen montre dafa retard fekk waxtu julli wi la ñuy nattal ñoom loolay waxtu julli wi nga xam ne nag ca la ko liggéeyee effort yooyu ngay wax nag moom moo njaboot nga ko ci jëlee indi ko ci waxtu yii bee ñi koy jëfandikoo di jëfandikoo bii nag ngir bëgg nit ñi mën koo jëfandikoo ndax bii gën a siiw mu mel ne ci ay jamono am na rams bu nekkan ci côté barabu Sëñ Fallu loolu daa doonoon mandarga moo xamante ne danaan jàngale loolu wala nu mu dem moom la waaw loolu ci la ñuy xamee waxtu julli yi macha allah ci lislaam dañuy wax ne bu fekkente ne léegi jant bi àgg na ci digg bopp nit ñi su boobaa tisbaar jot na mooy julli tisbaar mooy jant bi mu fenkee ak li mu dox ak ba mu sooyee bu doon nangami waxtu ak nangami minute ak nangami seconde xaaj baa ngoog te julli gi foofu lañ ko wax ne nañ ko fa defee su boobaa gis nga loolu moo la koy xamal kooku nag foofu ngay réglé sa midi ci temps local boobu noonu moo la koy xamal da ko def nag boole ko beneen tuyée boo xamante ne si moom la ñuy wax yawaxitu silaat nga xamante ne si ci lay xamee kañ la timis di jot ak jant bi kañ lay fenk ak kañ lay so kañ lay wata xëdd koor yooyu yëpp ca la ko xamee ndax kii seetaan nekk ci am réew moo xamante ni xëy na gan la fa xamagul sax lu mel ni penku fu mu féete ndax mënees na ko tegtal ay tegtal yuy wane ni penku fii la féete waxtu jullim xamagu ko ndax bu fexee ba xam waxtu bu fa jant fenk ak wa muy so ndax def ngeen itihaad boo xam di ngeen ko mën a wax waxtu julli yi waaw lu mel ne penku bi lay njëkkee kooku moom lu neex a xam la léegi macha allah ñu bëree bëri it am na ñoo xam ne réew ma ñëwoon am na bokk moo xam ne fa la nekk nee na ma ñoom nañ daan jublu bu ñu daan julli bu penku defee nii saw lañ jublu ndax réew mu compliqué la waa ji waaw daanaka duñ gis jant nga xamante ne si bu weer bu penku jëmee nii ñoom ñii la ñuy jublu te xamuñ ko te yàgg na ba bis am bis yoo xam ne sëñ Mbàkke Buso dafa am ay tegtal yu ñu ci defoon wax ay lu ñu naan musaamatatu shams alal kaaba bis yoo xamante ne si jant bi day tiim kaaba gi tiimin boo xamante ne si maanaam mi ngi mel ne lampe bi rek maanaam jant bi bis boo xamante maanaam ndax jant ni muy jógee penku jëm sow nekkul ne toujours ci trajectoire kaaba gi lay jël léeg-léeg da koy nday jooru jógee penku jëm si nii di ko daan daal waaye day def nii bis bi yàlla sàkk bu kaaba gi nekkoon nii bis bi set bu jógee penku def nii ba ca topp ma ngi koy gën a jege day am bis boo xam ne nag day digg jaar ci kawam ba bu agsi woon ba tiim ko kaaba gi ci boppam du am dara ci ker loolu nag li muy tegtale mooy bis boobu kon lañ doon dàkk te mënuñ ko gis ak suñuy bët ñu ngi ne jàkk di ko gis tey lu ko tiim
su boobaa suñuy takkandeer day doon penku mbokk yooyu noonu ci loolu leen sukkandikoo ba gis seeni takkandeer xam ne kon ñoom ndeke lañ daan jublu du penku nga xam ne ci loolu lañ gindikoo kon mënees naa gindi ku nekk fii xaj na waxtu julli yi nag mënoo toll fii jox leen yi nga xam ne moo valable Sénégal ndax jant bi moom loolu bokku ci waaye loolu moom du yomb waaye nag teewul Sénégal réew yi mu bokkal position yëpp mënees na da nga ko mën a xam macha allah waaw bu dee réew yooyu nag xaj na faaw loolu nga dund fa ndax xam-xam la boo xamante ne si jafe na tuuti mënoo taxaw fii rek wax nit ne ko heure sangam la ñuy julli waaye sax loolu yàlla xaw nañu ko teggal ndax léegi xaj na application yi am na yu ci baax yoo xamante ne si réew mu nekk danañ wax waxtu yu ñu julli waaye su fekkoon loolu amul ba nga bëgg ko moom dana aaje foofu réew moom nga dund fa def ni sëñ Bakk bu sa def teg fa sa cadran solaire ngir mën a xam ban waxtu moom lañu war a julli ak ci demee noonu waaw jërëjëf mbokk yi nga xam ñu ngi seetaan seen télévision Mouride 24 ñu ngi am mbégte bu baax a baax ànd nag Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Sidi Bousso moom Serigne Moulay Bousso moom Serigne Mbacke Bousso yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala fayal ci xam-xam bu am solo bi nga xamante ni mooy ilmul falak mbokk yi xam ngeen ni niñ ko waxee rek day xam-xam bu am solo boo xam ni dafa mat a bàyyi xel te mel na ni ñi ci am xam-xam lool bu ñu mën a wax bariwul looloo taxan tey ji ñu seet si ko muy sunu gan kon dama la jox rek nga indi nu ak mottali ci mboole mi nga xam ne moom lañ doon wax bu fekkee am na laaj bu ñu fàtte woon it nga mën ñu ko indaaleel rek incha allahu taala ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaane muy ilmul falak waaye li nga xamante ne mooy séentu weer ak li nga xamante ni mooy wuute gisunu weer te yooyu yëpp nga indi ci lu am solo macha allah foofu li ma ci leeral rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne weeru bu dee feeñ ak yu demee noonu moom ni muy waxee bët la bëgg mu tege ci jamono ji ñu toll loolu li ma fàtte woon ne leeral ci la bokk dafa am ñoo xam ne nag lu ñuy wax télescope lañ yor bët nag ak télescope bët mooy koo xamante ne si dafa toog ci biir këram am gan gu muy séentu mu toog ba gis gan gi dugg loolu mooy gisigu bët télescope nag mooy koo xam ne dañ ne ko gan kat mi ngi fi bëgg a dikk mu génn daal taxaw ci mbedd mi daal koy séentu loolu moo leen wutale loolu nag bokk na ci li nga xam ne tax na waa addina bi léegi di xaajaloo ci mbirum weer ci misaal tey jii Arabie Saoudite wax nañ ne weer wi ma ngi fa waaye dañ ne éclairage bi mu am dafa tuuti lool ba télescope yi ñoo ko photo ci benn technique bu ñuy wax CCD luñ ci abrégé la fii may waxee yow def photo nañ ko na ko télescope ba gisee ba dugal ko waaye dañ caa tegaat ay flèche sax ne la moo nekk nii weer wi ngir nga doog koo mën a xam te loolu télescope la kon bët moom kenn waxaale ko te ñoom bu ñu wooree ñu bari woor ak yu demee noonu kon loolu tax na am na ñeneen ñu leen déet ñu nag duñu woor waaye dañu bàyyi ba gis ko suñu bët loolu nag ñi nga xam ne seen culture yaatuwut dañuy nekk dañ koy sikkal maanaam da ngay gis Sénégal ñiy sikkal naan waaw am ñoo xam dañuy xaar ndigal am ñoom dañuy def nangam fekk loolu addina bépp la Arabie Saoudite wax na loolu tey waaye fii may waxee yow am na dëkk yoo xamante ne si ñoom wóoruñ waaw fi ne Ordon Jordanie nga xam ne am na ak ay frontière Arabie Saoudite yu bëree bëri nga xam ne ñoo dëkk tey ji ñoom nee nañu wóoriwuñ wóoruñ dëkk bi ñaan sultanatu Oman nga xam ne moo ko Arabie Saoudite ñoo bokk fuñ nekk moom sax moo gën a sori bu fekkonte ne weer ñoom sax ñoo war a njëkk moo gën a penkoo ndax moom fi ñu naan Dubaay Émirat foofu lay war a tollool ñoo jiitu tuuti Arabie Saoudite ñoom tey jii nee nañ duñ woor dañuy mottali dégg nga tey boo demee Maroc nga xam ne ñun moom lañ bokkal jamono ñoom nee nañu tey jii ci ajuma ji gisuñ weer wi nee na suba moom la ñu bu gis weer wi bu soobee yàlla ñoom loolu lañ wax dégg nga am na beneen partie boo xamante ne ci Irak lañ nekk ba ci Japon musulman yi fa nekk ak Indonésie nga xam ne moo ëpp ay jullit ci addina bi ak Malaisie ñu ñëpp nee nañ gisuñu weer wi kon léeg-léeg da ngay gis fii koo xamante ne si danaan daa am ñuy diglu ndigal am mel ne addina bépp dañuy woorandoo Sénégal dong di wuute loolu demeewul noonu loolu it ma dolli ko ci lu am solo lay doon def naa ne loolu def naa ne danaa ko ci dolli kon loolu noonu la demee te lu mat a xam la it macha allah jërëjëf Serigne Cheikhouna sant nañ la bu baax a baax di la gërëm di ñaan sunu borom mu defal nu tawféex ak taysir macha allah di sant mbokk yi nga xamante ne ñu ngi topp Mouride 24 fu mu mën a nekk ci goxi àdduna bi ci xam-xam bu am solo bi nga xam ne jamono da koo laaj ñu toll ci temps di sant baax a baax mbokk yi nga xamante ne ñoonu jàppale ba lii yomb Serigne Saliou Gueye Gédé wiyu macha allah ci la moo coordination bi ci loxoom la jaar waaye di sant bu baax Serigne Mbacke Dieng nga xam ne suñu mbokk taalibe la di suñu kilifa di suñu lépp moom it doon jëwrinu Siwal TV macha allah ànd ak ñun ci caméra bi te xam naa mooy ànd ak ñun ci jekk-jekkal yi yëpp moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di nuyu waa
équipe bu siiwal yëpp leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex waaye di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan di leen xamal ne seen télévision Mouride 24 juddu na mi ngi seen i loxo ñu ngi leen di xaar ci lépp loo xamante ne émission yu am solo la kon dama lay bàyyi rek nga daal indi kàddu yi tàggatoo yi ñu door a yëkkati jotaay bi incha allah. ok kàddu yi tàggatoo yi mooy di leen sant te di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen site bi yàlla def ci barke amiin ba mbokk yi ci site yi ëpp doole bu ci ëpp doole it amiin amiin di leen santat baax di leen gërëm ci di leen xamal ne lii lu baax a baax la te am solo ndax àddina bi internet bi moom di ñaan paak la boo xam ne daa am ñaari boor am na ñoo xam ne dañ ciy nekk di yàq te ñooñu seen liggéey li ko mën a contrecarrer rek mooy am ñu ci nekk di defar macha allah te ndaw ñi moom lañ gën a dëgmal fi ne rajo xewi na télé xewi na moom rek moo fi des kon nag su boobaa yéen ngeen nekk ci di ci def lu baax loolu ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ci gërëm bu baax yàlla leen ci yàlla defal ak yokkute gannaaw loolu ñoo ngi balu àq ñëpp di leen balu àq ci koor gi di ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm te lépp loo xam ne war nañ ko mu nangul ñu ko lépp loo xam taxaw nañ ko ci mu nangul ñu ko ci ñoo ngi koy ñaan loolu bu baax a baax di fonkaat soññaan mbokki jullit rek ñu gën ko fonk bu baax a baax xam ne mooy weer woo xam ne promotion la yàlla da ko ciy def te kenn xamul ba xam da nga ko fekke waatam déet kon saa soo ko fekkee rek loo xam ne mag ñu njëkk ñi daan nañ ko waaj at 6 mois yoo xamante ne si maanaam bu jotee rek ñi ngi ñaan yàlla mu bàyyi leen fi bañ mën ko fekk am 6 mois yoo xam ne moom dañuy entraîner seen bopp ngir bu accès at mépp moom la ñuy waajal kon ramadan kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon ku yàlla may ak bakkan nga fekk ko rek war nga koo exploiter bu baax a baax waaw ndax am na ci guddi goo xam ne moo ci nekk képp koo xam ne nee na suñu borom nee na def nga ko na nga ko war a defee wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla sax ak wax laylatul xadri xayrun min alfi shahr moo gën junniy weer juróom-ñett fukki at ak nangam loolu nit ki mën na cee def ci génn guddi yàlla nangul ko ci mu am tiyaabay ku doon jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak nangam kon loolu nag du lu tuuti yàlla ñu ci yàlla àggale te ñu dàkk ko te jot ko te jullit yëpp am ci xewal yooyu noonu ci yàlla diggee kon ñu ngi koy fàttali bu baax wax ñu waajal ko bu baax a baax a baax masha Allah jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu Mouride 24 ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir xam naa incha allahu taala dama leen di bàyyeek ñi nga xamante ni ñooy waajal plateau bu am solo boobu nga xam ni moo jëm ci séntu weer wi ginnaaw bu ñu leen indilee xam-xam bu am solo bi nga xam ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu